awju billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi mi ngi noonu ñu ñëwaat ci seen émission Médinatoul Rassoul ànd ko ak Médina TV tey nag ñu dalal jàmbaaru Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye bëgg Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu borom bonekaar bi kon bu ko defee rek Pape ñu ngi lay nuyu bu baax ba ko defee ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokki internet yu Médina TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abdou Aziz ñu ngi lay fay nuyoo bu baax à travers yow ak Médina TV aussi di nuyu képp koo xam ne xàmmee di nga ñu xàmmee à travers cette vidéo mais képp koo xam tam di nga suivre émission bi salaamaaleykum wa rahmatullah. bëgg Serigne Babacar Sy laa la tuddee waaye sopp Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu Pape nit ñi xam la à travers internet bi réseaux sociaux yi nit ñi di la fa gis tey nag ñu toog ak yow nii jàkkaarloo ak yow ñu bëgg rek nga wax ñu kan mooy Pape Abdoulaye Pape Faye. waaw Aziz juste pour def sama présentation si lu gàtt comme ni nga ko waxee Pape Faye laa gën laa tudd mais boobu foog nit jege ma dëggantaan pour xam ko ñu bëri Pape Abdoulaye la ñu xam maa ngi màggee Médina fa laa yaroo fa laa defee sama enfance yëpp déjà voilà yàlla dogal nag ma am chance su am ay mag yu baax ma xippi rek bu yàlla boole ma ak ñoom ci wàllu daayira ñu def sama formation du ma ne sax ñu jàpp si mais ñoo def sama formation muy mag yi bàyyi muy mag yi ak i bàyyi la xalifa ñu ko tàmbalee ci bàyyi mën ci lim suñu wajur ba Baye Ngalla Pay ak si mag yi ñoom Abdourahmane Sarr ñu moom président Mamadou Faye Ngalla Diop présidente Adjo Khoudia mais aussi ak génération intermédiaire bi nga xam ne dox na suñu diggante ak ñoom Souleymane Diagne Seydi Jamil Diagne Assane Diawara Ustaz Ibrahima Diouf yàlla dogal ñun chance boobu la ñu am ñu gimme rek xam sëriñ ñoo tax ñu xam sëriñ Babacar ba sopp ko ak rawatina tamit sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine. jërëjëf Pape mi ngi noonu waxoon naa ko sama njëlbeen wu kàddu mooy Pape bëgg Serigne Babacar Sy Pape sa diggante ak Serigne Babacar Sy sa cofeel ci Serigne Babacar Sy. waa yaakaar naa question bi moom sax tontu nga sax ndax sama diggante ak Serigne Babacar lépp cofeel la te du cofeel boo xam ne mën naa ko expliquer jéemuma ko sax du loo xam ne mën naa ko expliquer jéemuma ko sax ndax yàlla dogal na ni damaa gimmi rek. bëgg Serigne Babacar Sy mais sama cofeel Serigne Babacar su ma waxalee yàlla nga koy jaarale si jëmmi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ndax yàlla dogal na moom laa njëkk a xam wala moom laa njëkk a xàmmee ci njabootu Serigne Babacar yàlla dogal ma sopp ko lool si kaw ca cofeel googu nag ci laa xam Serigne Babacar ba tax ni ma soppee Serigne Abdou noonu nu ko raw laa soppee Serigne Babacar donc du loo xam ne mën naa ko expliquer wallahi lazim yàlla xam na ko. xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay waaye mbay la ñu gëm koo ci wax rek mu ne Serigne Babacar Sy mooy sama maam Pape ñu bàyyi la nga bëggal ñu si Serigne Babacar Sy ki sa soppe bi. mbay sallu rabbi sallu ala nabi Ahmad sallu rabbi sallu ala nabi Ahmad sallu rabbi sallu ala nabi Ahmad nanu magal Ababakar min wóolu sallu rabbi sallu ala nabi Ahmad xaalifay géej gu dem ba penku ba soow ku ko xuuslap walla nga wàññeeku sa del jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral lu ko waay wax mu bàyyi la kii ko wóolu sallu rabbi sallu ala nabi am jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral lu ko waay wax mu bàyyi la kii ko wóolu topp yàlla ak yoonen la jàngal njabootam ku ko teg baat du gestu yàlla luul sallu rabbi sallu ala nabi am jéggiwul
jàmbatul du xaste du gaalal lu ko waay wax mu bàyyi la kii kool yàlla yónneen ak Cheikh ak Maodo lu jiital ñu ne mbay si doxal si yow la nu wóolu sallu rabbi sallu ala nabi Ahmad mbay yàlla yónneen ak Cheikh ak Maodo la jiital ñu ne mbay si doxal si yow la nu wóolu Shams diine sa tur bi Maodo demee tey waxuloo diine xalifa yaa ma tool sallu rabbi sallu ala nabi Ahmad Shams diine sa tur bi Maodo demee tey waxuloo diine xalifa yaa ma tool la mu daan def nga def te it la mu daan bañ jëfewoo ko ba yàlla fay la ci loolu sallu rabbi sallu ala nabi Ahmad borom bone carré bi du ko jengal du ko sengal du ko wengal fam ko tegoon daaw rek la koy teg xalifa yaay Daba Ndiaye Serigne Babacar Sy yal nañu yàlla fayal Serigne Babacar Sy Pape wooy neex na macha allah dafa am kilifa bu ma dajal mënuma seen xale boobu tudd Pape Faye li tax ma sopp ko mooy Pape dafay woyu démb dafay woyu démb Pape sa digganteeg woyu démb ak woyu tey lu tax nga préféré woyu démb. bof woy moom damay wax ni amul woyu man bokk gisuma différence entre woyu démb ak woyu tey parce que amul lu fi nit sos lu ñu fi sosal la ka fi am te booy xool woyu olofal yi ñoom la ñu tuddee woyu démb dafa nekk ay woyu pas-pas te booy xool sax amaana tey ci woykat yi jamono tey bariwul koy song mu woyal la ko si dafa nekk woyu pas-pas dëgg-dëgg ñun nag yàlla daf ñu dimbali ñu xem mi boo yàlla boole ñoo ay mag yu ñu yaral suñu pas-pas ci Serigne Babacar ba euphorie yóbbuwuñu ba lépp loo xam ne rek pas-pas amu ci duñu ci sori donte parfois bu du ñàkk ñu dem ci mais duñu ci sori Aziz woyu pas-pas yëpp parce que booy xool man li tax ma taamu woy yi sama woy jur suñu woy jur ba sax laay wax góor gi Ngalla Pay dama ko mës a dégg mu wax Oustaz Khalifa Ndiaye bu gendarmerie te bari na ku jàng woy si Oustaz Khalifa Ndiaye nga ko jàngee ma dégg Baye Ngalla Pay ne ko Khalifa dee leen woyal nit ñi woyu olofalu Serigne Babacar Sy ndax ñu xam dayo Serigne Babacar waaye ba booyu arab yi bon waaye wàññi leen ko tey woyu olofal yi te Aziz boo woyu Serigne Babacar yi ñu ko woyu olof yëpp boo ci jël circonstance ko andi bu woyu yaa ma neex te yenn yi tamit woy bu am na woy yoo xam ne Serigne Babacar Sy wane na si boppam mais pour ñëw ci woyu circonstance yi da ngay ba bëri na si woy booy dégg comme nañ dem siyaare mbay góor gi Amadou Lamine Diène moo ko bind ci taarix li ñu wax te li tax mu bind ko mooy Burxaan moom moo nekkoon ki doon ak i pèlerin sénégalais yi bu ñu ñëwee Makka mais gis relation bi taalibe tijaan yi am ak seen ay comportement Burxaan demandé à ce que mu ñëw ziar si Serigne Babacar bi ko Serigne Babacar accordé ci li ñu nettali bi mu ñëwee aéroport wàcc Serigne Babacar boole ko góor gi Amadou Lamine Diène pour mu dem teeru ko aéroport ak une forte délégation bi ñu demee teeru ko aéroport bay di ko yóbbu Tiwaawan bi ñu ñëwee ba jam ñaajo ci li ñu wax la góor gi Amadou Lamine Diène xool Burxaan ni mu toll ak fa mu jóge ne ñun Sénégal xamuñ Serigne Babacar moo tax mu woy woowu ne nañ dem siyaare mbay docteur tarixa bi bari fay tànk aayu fa Burxaan feenu seen ko muy malaxati màkka jog si na mbay minti bi max naa beneen bi tamit bari na ci comme woy bu mel ni sallu rab bi ñu ne góor gi mu ràccaam moo ko bind bi muy taalif woy wi mag nee na bi mu ñëwee ba ci yàlla yoneen dafa gàkk ñu ne benn xorondom bu doon rom moo ko ne yokku ci ñoo ne mbay si doxal si yow la nu wóolu Allahu akbar moo tax woy wolofal yi dafa nekk woyu pas-pas ñu tàmm ko di ko woy te man rek yàlla rek a tax may wax sallu rab bi gëm naa ni bokk na si yokk sama pas-pas ci Serigne Babacar. waxoon naa leen ko Médina TV fii la lépp di xewee yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen Pape ma ñëw ci beneen question boo xamante ne mooy Pape ak daayira yi Pape léeg-léeg danañ ko gis ci daayira yi mu am ci taxawaay lool
nga dëkk biir Médina yoroo fa màggee fa sunu borom dimbali la ba tey Pape ñu gis ne ba léegi xar kanam gi nga amoon démb nga am tey Pape loolu lan moo ko def ba wàccoo yoon bi benn yoon. waaw mooy li ma la wax rek muy ñëwaat mooy chance am ay mag yoo xam ne parce que sëñ Abdou dafay am lu mu doon faral di wax defi ni kër gi du ku la neex ànd ak ka la neex ngeen dem def li la leen saf déedéet mais ku nekk ak kan la booleel ngeen def li ñu leen sant te sama taxawaay ci daayira loolu moo ko andi dara parce que man daayira Axibaay la Xalifati junior bu Angle Gumba laa bokk muy daayira ndigal di daayira mag donc yàlla dogal bi ñu ñëwee ñoom Pape Ngala Pay ñoom Pape Khalifa Ndoye Pape Sele Diop yaa mi seen yaa Kumba Fall yal na yàlla dëgëral ko moom ñoo créé woon daayira bi ñoom ñu jóge fa seen ay doom yor ko ñoom Abdourahmane si lañ ñëw ñoom si ñun si daayira bi lañ leen fekk yàlla dogal nag ñoom wàccuñu yoon wi suñu wayjur yooyu tracé woon ñooñu dimbali yar ñu suñu pas-pas te daayira dafa nekk loo xam dafa am solo parce que dafa bokk si juróomi ponk yi Serigne Babacar Sy donc ñu nekk si ñu yar ñu suñu pas-pas ba tax taxawaay bi ñu ci am rek ñoom la te tamit teewul bu ñu wàccee yoon ñu woo ñu teg ñu si yoon. waaw xam nga mag bu demee bay dem am juróom yamu ñu bàyyil juróom yooyu am na njëriñ Pape est-ce que mën nga ñu wax juróomi Serigne Babacar Sy. waaw Serigne Babacar dafa ne suñu diine. waaw suñu tarixa. waaw suñu daayira. suñu métier ak yoonu Tiwaawan loolu mooy juróomi Serigne Babacar. yal nañu yàlla fayal Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu Pape ngay ndaw bu jàmbaar yi tamit Pape ci lu baax rek lañu lay seen Pape ndax am nga ay projet envers Médina envers aussi tamit daayira yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk biir Médina ak li ko wër. xam nga daayira li Serigne description bi Serigne Cheikh joxe woon rek la dafa ni c'est le cercle mystique où se forment les athlètes de la religion te ñun qu'on le veuille ou non on est des athlètes de la religion. cercle bi ñuy tàggatee nitu diine yi wala ñi nga xam ne ñooy tàggatu ci diine te yàlla dogal ci la ñuy yëngu boobu ba léegi suñu ay projet mënul weesu loolu dans un cadre général tamit am na si yenn yu ñuy yëngu mais bu dee si pour répondre si question bi nga wax ci wàllu daayira amuñu projet yi ñu am mooy projet yi ñëpp am fexe yéen nit ñi suñu ay morom wala ñu ñëw bokk si daayira parce que Aziz taalibe laa rek di ko bëggee baax na am na solo mais foog nga am ku la yaral sa pas-pas ba kenn du mën jël en otage te bu ñu xoolee c'est malheureux mais bari na fi moo xam ci wàllu way moo xam ci wàllu ustaas yi waxtaankat yi am na fi ay c'est malheureux nag macha allah parce que waxuma ko pour mettre kenn mais juste pour alerter que ni taalibe da ngay bokk daayira mais mu nekk daayira bu am ndigal ba kenn du mën a jël sa pas-pas en otage Aziz yow ni ma la xamee tey am na loo xam ne nit sañu ko parce que am na benn yel boo am nga vécu boo am na expérience boo am ci daayira ba nit du jël sa pas-pas en otage projet yi mënul weesu loolu fexe ba nit ñi am jël conscience que ni sëñ Babacar baax na nga bëggee ko mais tamit baax na tamit nga bokk ci li nga xam ne moom la sëñ Babacar créé muy daayira yi ba kenn du la nax mais kenn du jël en otage ci sa pas kenn du la jël en otage ci sa. macha allah yal na yàlla def ñu dëgg taaliba Cheikh ñu bañ ko mbubboo Pape gis nañu léegi ñi nga xamante ne dañuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def ay single di ko génnee Pape est-ce que moom instant bii nii xelam mi ngi ci mu def benn single dijjee ko soppeem Serigne Babacar Sy. single parce que te am nga lu nekk ak li mu laaj rek parce que tamit booy xool nit mënoo ne ko du ma la tere dinaa ne doo def lii ba pare yow doo ko ba pare toog fi nga toog non peut-être dans un cadre général mën na nekk mais du loo xam ne tamit xam nga yàlla dafa dogal li ma la wax léegi mooy ñëwaat rek du ku la neex def li la neex déedéet dama am ay kilifa yoo xam ne dinaa ci waxtaan ak ñoom bu ñu ci d'accord rek ñu def ko mais man wax fa dëgg yàlla bu mu waxalee yàlla rek mbëbët la ci man parce que Aziz du ma ñu baal nga baal ma rek ma am lu ma leeral dama gis benn vidéo ñu woy sëñ Babacar ma gis benn xale di ko fecc yu rëy te Mame Abdou nit ëpp ko cofeel sëñ Babacar moo ne woon bu leen ko xiinal bu leen mbalax ba leen tamay ba leen jung-jung yi kon ce qui veut dire lii andiwaat sama wax ni ñi ngi jël pas-pasu nit ñi en otage donc dafa baax tamit nga woy ñi wan nit ñi am na yeneen woy
yu nit war a mën a bëggee sans pour autant nga génn yoon bi ñu tegal Baye Mbaye Ndour ne doon na nekk si tant bëggal tant bi te du ñu déborder mais tabala ak instrument sax laa wax dans un cadre général bokkul ci ñun. waaw dama ne ndax yow yaa ngi waajal ndax yow sa xel mi ngi ci nga am loo def moo xam album la moo xam single ndax léeg-léeg da nga lay gis si réseaux sociaux yi Pape ngay def ay vidéo war nga toog yooyu def benn album boo xamante ne moom mooy gën vidéo yooyu ndax loolu yow sa xel mi ngi ci laa wax. waaw moo li ma la wax rek dama ne la su ma demee ba koy defi tamit ñàkkul bëgg naa ko def te dinaa ko def sax incha allah mais ci kaw ndigalu kilifa yi ma yàlla booleel ci wàllu daayira. kon kilifa yi gaaw leen ngeen jox Pape Abdoulaye ndigal ndax mu bàkk Serigne Babacar Sy ndax nit ñi bëgg nañu ko loolu ñëpp a ngi koy suivre ba tey rek waxoon naa leen ko Médina TV fii la lépp di xewee Pape bu ko defee rek nga yóbbuwaat ñu ci Serigne Babacar Sy. mbayaa ñu doy Seydi Aboubacar Bakar rek dara man yaa ñu doy doo seen morom mbayaa ñu doy Seydi Aboubacar ku mu doyul doyoonu fa saa taxaw doo seen morom xalifa di géej du siyaa ngi baaw doo seen morom wane ngay melom jëfe ngay solom doo seen morom l'islam bi ay ki ko yor tariixa bi yaa ko yor mbay dun yaak yëngom jëfe wooy melom doo seen morom mbayaa ñu doy Seydi Aboubacar Bakar rek dara man yaa ñu doy doo seen morom l'islam bi ay ki ko yor tariixa bi yaa ko yor dunyaak yëngoom jëfe wooy melom doo seen morom waay mboolem ku baax jog sil na Baye Mbaye ci waawono duñ la war ni Makka ak Faas Madina ñoo nuro mbayaa ñu doy Seydi Aboubacar Bakar rek dara man yaa ñu doy doo seen morom mbay Makka ak Madina Faas fa Cheikh Tidiane Chérif du caaxaan ndigal ya fa ñoom nga yor doo seen morom mooy xutbul wara xaw sul ura dunu moo lig gëm say mbir te yaakaar say ngëneel doo seen morom sunu daayira yeey mandarga quartier ku tarde feeñ bu nu manqué rappel nañ dem siyaare ji mbay borom yàlla nee na Mamadou Abdoulaye doo seen morom nabi nee na Cheikh Tidiane Chérif doo seen morom waaye Cheikh nee na Maodo yaa ma doy doo seen morom Maodo nee na Khalifa yaa ma doy doo seen morom ñun ñu gestu Khalifa yaa ñu doy doo seen morom jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay xutbu baa ngene xaw sube ngi setu fa waddu wele ma ca gaay mbempenda Malick Sey sa maam doo seen morom mbay yaa ñu doy doo seen morom mbay daan nga waaye mbay bërël ba daal ku mu daan bakkanam la daan moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu yàlla ngi yàlla fayal ñu ngi koy mbay mboolem kuy taalibe Cheikh waaye mboolem kuy bëggee Médina TV rek ñoo ngi lay mbay Serigne Babacar Sy boobu yàlla na yàlla faj aajo yëpp ci daraja yi Serigne Babacar Sy waxoon naa la ko Médina TV laal ngeen ki ngeen war a laal mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu boo ko laalee rek say mbir day barke Médina TV fii la lépp di xewee Pape yaakaar naa li des ci sunu émission bariwul ci ay waxtu waaye nag foog ñu waxtu ci actualité muy mbas mi nga xamante ne moom moo lëmbee réew mi weer yi passé yëpp yéen nag ngeen ñaan ci seen barke maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala yéen ban taxawaay en tant que takkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban taxawaay ngeen ci amoon durant ñetti weer yi yëpp. waaw taxawaay en tant que talibé parce que talibé moo fi am leneen amul lu waay def leen yow la neex mais amu fi taxawaay bi mooy gannaaw bi sëriñ bi joxe mooy xalif général di Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour joxe ndigal dañuy tëj jàkka yi te moytu
dajaloo yi ñun tamit ba léegi parce que booy xool sax ñun ba léegi reprendre guñ sax daayira yi parce que ñaari pouvoir yooyu mooy pouvoir spirituel ak pouvoir temporel mënuñu tàqalikoo foog ñu ànd donc ci kaw ndigalu kilifa gi moo taxoon ñun ñu cessé woon activité yëpp di ñaan yàlla comme que nag yàlla moom mi nga xam ne ñëpp dañu philosophie bi ñu ci jàpp te moom la sëñ Pape Malick radiyallahu anhu yàlla yokk leeram wax ni nañ ko jàppee comme jaamu yàlla rek bu ñëw te yàlla mi ko fi andi mën na ko fi jëlee kon yal na ko fi yàlla gaaw jëlee ba ñu reprendre suñu ay activité amin Pape mënuñoo dem te duñu waxaat tuuti ci daayira yi ndax daayira yi dañoo xamee Pape ñu gis ñi nga xamante ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu demee bay commencé am tuuti rek wala nekk ci réseaux sociaux yi nit ñi commencé leen suivre rek dañuy gis ne dootuñu dem daayira maanaam dañuy fuy dañuy commencé jaay affaire bu la neexee ñu dem daayira bu la neexee duñu dem daayira yow baa bokkuloo ci ñooñu. avec ku nekk am na lu mu sañ te daayira dafa nekk dama dégg xissa bu sëñ Abdou nettali ni sëñ Babacar dafa amoon benn taalibe bu ñëwoon ci moom ne ko fi may liggéeyee ki koy jiite daf fay jóge dama bëggoon nga ñaanal ma bu jógee man ma remplacer ko dégg naa sëñ Babacar ne ko incha allah xanaa bi muy waaj a jógee wane ginnaaw sëñ Babacar ne du ma ko ñaanal ndax bés bu jotee poste boobu dina rëyale boppam dem toog ci jotaay daayira yi te kon mooy lay woon daayira institution gënu ko rëy te xalaatuma si àdduna ñu am cër bu doy ni wala mun tax ñu rëyee suñu bopp ak gis suñu bopp wala mun teel dem daayira ñu xalaatuñ ko sax wallahi lazim te yàlla dogal na tamit suñu tarbiya def na ci ñun ni xam nañ daayira importance bi mu am donc gisuma lu war a mun tax ak dox suñu diggante ak dem daayira gisuma ko wallahi. Pape balaa ñuy tëj dina am tamit ñaar ba ñetti question yoo xamante ne incha allah rabbi moom la ñuy tëjee benn bi mooy sa vidéo yi nga xamante ne da nga koy def ci internet bi Pape dañuy gis da ngay sol yére tubaab ngay sol léeg-léeg nga def casquette wala nga def t-shirt wala nga def jean te dañu am tendance ñuy tagg yonent bi vraiment bu ñu leen di gis dañuy sol ay yére olof loolu nag lan moo ko waral. waaye tubaab dafa ne l'habit ne fait pas le moine certes sans l'habit le moine n'est pas moine mais tubaab dafa ne l'habit ne fait pas le moine te sëñ Abdou tamit dégg naa ko mu nettali histoire mi bés dafa dem Paris am xale bu jigéen bu sàkku woon pour gis ko waxtaan ak moom. nee na bi ñu waxtaanee bay dem nee na mu nekk xale bu jigéen bu intelligente bu yeewu nee na bi ñu waxtaanee bay dem xale bu jigéen li mu soloon dafa gàtt mais sëñ Abdou nee na mu koy tooñ ne ko xanaa beneen yoon tamit nga sol nga defal sa colin gi parce que li mu soloon dafa gàtt nee na xale bu jigéen ne ko maam nga baal ma mais est-ce que Serigne Babacar Sy defal na la lim ma defal. mu ne ko lan la defal mu ne ko est-ce que wan na la sa kër si àjjana sëñ Abdou ne ko man de wan na mu ne ko kon wan na ma kon mandul sama colin gi. allahu akbar moom Serigne Babacar Sy. te Sénégal dañu am apparence di juger nit gis nga dama mos a seetaan benn vidéo c'est l'occasion pour man sax ma wax ko benn soxna bu ñu wax Clara xaw ma ko yàlla métti ma xaw amuñu benn relation man ak moom mais Clara Guèye ma dégg mu ne moom Serigne Babacar moo changé dundam moom ku ma toogal mu ne ñu. kii nga xam ne day dem soirée Wally Seck day dem mën na ko mandul ci loolu parce que sëñ Babacar mooy nit koo xam ne sëñ Babacar am na ku ne Aziz koo xalaat sëñ Babacar am na ko koo xalaat sëñ Pape Malick mii rek mi fi jóge bu yàggul dégg naa ko mu toog gàmmu nettali ni Mbaye Dieye Faye dafa mës a génn sëñ Babacar di génn Mbaye Dieye Faye dal ko yor sabar ci tëgg benn jigéen ne ko yow doo bàyyi sa tëgg bi xanaa kii sëñ Babacar la ne sëñ Babacar gestu ne ko sëñ Babacar nit jàngal nañu dañu woon dox ba gestu mais sëñ Babacar gestu ne ko boo ko mu tëgg liggéeyam lay def moo tax parfois foog ñu bàyyi di juger nit ñi seen apparence kenn du juger nit baaxul te yére yooyu mooy sol pour la plupart bu julli jotee mun naa julleeg moom donc c'est pas que nit dañ koy juger si li mu sol wala ni mi warul wayee nii sol lii déedéet man bokk loolu avis boobu laa ci am. ma ne del sol lu rafet del baali jiin yi ak chemise yi ak t-shirt yi te ngay sol ci ñetti abdi yi badale nga ko léegi ko génnee di ko sol ndax ngir ñi nga xamante ne ñoom ñoo sax waaye li nga waxit tamit loolu kenn mënu koo dindi waaye nag Pape bu ñu amee ak yow jotaay laaj la lépp te laajuñu la sa diggante ak l'international
Diafara Sakho nag léeg-léeg ñu gis la ak moom lu bare di la gis ak moom ñu bëgg a xam nag vraiment ñu bëgg xam tuuti rek barewul sa relation ak moom ñun miin nañ ko nii rek waaye miinuñu ko bu baax waaye léeg-léeg nag nga wax ñu vraiment sa diggante ak moom nga ciy wax ay wax yu rafet sa diggante ak Diafara Sakho. Ba écoute Aziz sama diggante ak Diafara damay wax dëgg yàlla c'est une relation de cœur yàlla rek a tax ma wax ko ci li ma wax moom leer na ko man mii di wax ak man sama conscience tam du ma ci nax boo xool ba ci lii sax may def je me rappelle 2016 Dubaï laa toog moom Diaf moo njëkk jël téléphone am filmé ma du ma ko fàtte mukk 2016 wallahi ñu ngi toog Dubaï may woy xilaas mu ne ma Pape Faye pourquoi pas nga jëf li vidéo mu ne ko mooy Diaf dama ko wallahi moom bokk na si ñi ma njëkk a topp ne ma defal lii parce que mooy damay dinaay dégg ne ñenn ñi te nit ñi dàquñ la waxee ma ne ko mais mbir yi du mën a way rek nag dafa am leen lu ko lal donc muy moom di ñëpp ñi may sama xarit ci may àndal yëpp mooy la kiliwu tireur d'élite yi ñuy samay frère dafa dëgg yàlla c'est des frères de cœur ak samay rakk ñoom Amara Bakary Sekou Momadou Kane ñoom dañuy jàpp sama liggéey sax suñu jabar yi ñoom Tabara voilà quoi c'est pour te dire ñooñu moom samay relation ñoom c'est une relation de cœur boo xam ne voilà xool moo ko lal ak yéen bu rafet te leneen voilà. mbokk yi mi ngi noonu waxoon naa leen ko Médina TV fii la lépp di xewee mel ne trop saa su ne rek sunu yitte mooy di leen bégal boo ko defee Pape ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj. waaye dañ xanaa remercier la rek parce que boobu fa dëgg yàlla man tollooguma sax fi ñu mooy interviewé wala dara mais yow sa yéene si man moo yaatu ma xam ko ak di remercier gars yi nga àndal yëpp boo fa dëgg yàlla remercier képp koo xam ne su may xarit sama am di jàmm ñoo fi tudd léegi su may kilifa ñoom Abdourahmane ak moom ak bépp nit boo xam ne yaa ngi bëggee li may def moo amaana nga jot ci man ak nga ñàkk a jot ci man maa ngi lay remercier bu baax di remercier aussi tamit nit ku baax koo xam ne wax dëgg yàlla mënu ma ko fay du bëggul sax may tudd turam yow xam nga la ndax li muy jàpp ci man bari na lool donc yàlla na ko yàlla fay ci li muy def sama diggante ak moom te voilà quoi lépp loo xam ne séntu na ko sama diggante ak moom wala kenn yàlla na ko yàlla defal moo am si lu wees njottam salaamaaleykum. Médina Média di gan gu bees ci seen kër ànd ak Médina TV ak ay émission yu am solo Pape yaakaar naa yaa ngi koy suivre ana lan rek ngay dénk waa Médina TV ak waa Sénégal yëpp lan ngay wax ci Médina TV. Bah d'abord pour wax waa Médina rek ñu jàpp si parce que c'est une bonne initiative qu'on le veuille ou non Médina booy xool initiative yu mel ni dafa xaw a manqué ñun jeune Médina on n'est pas du tout entrepreneur comme donc genre yu mel ni bu amee dañ koy rafetlu quoi sincèrement di ñaan yi tax di ñaan yàlla dimbali ko kanam di woo aussi tam nit ñi ñu jàpp ci quoi parce que gëm naa ne Médina moom yàlla def na fa barke quoi lépp lépp loo xam ne jóge na fa bu si nit ñi jàppee rek mu dem donc voilà ne ñaan jaay jàpp si bu baax a baax quoi incha allah. mbokk yi waxoon naa leen ko mi ngi noonu seen mbokk la woon Abdou Aziz Niang si Dabakh waxoon naa leen ko ne man saa bu ngeen ma déggee rek da nga di am jàmm saa bu ngeen ma déggee rek da ngeen di am mbégte yàlla nañu yàlla fayal sunu mag ñu baax ñi salaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatuhu.